bëreel. ama si tege la bëgg a bëreel. ah mbëri xanaa ponkal yi si làmb yi. waaw yow kii si dañ doon wax combat ak kii. waaw. yow ak Jinne taxaw. est-ce que ba tey moom si yoon boobu noonu wala. mu ne dañ doon wax sa combat ak Kirikou bañ yaakaar ne boobooy taxaw nga jël Jinne est-ce que logique boobu ba tey yaa ngi ci wala génn nga logique boobu. ah Kirikou booy yooyu noonu ay mbër lañ ay champion lañ waaw ñu ngi ko doon dox moom. waaw ñu ngi ko doon dox man ma wax ak promoteur ba jiboo promoteur bi ñëwaat ne ma côté bële daal nee nag nii ak nii ak nii ma ne kon waaw te dama ko doon may loxo rek comme ni ma mayee Jinne loxo. wala garaawul. non garaawul. may loxo laa dégg. non yow waaw booy nag mu daante yow. mais ñi ngay bëre ñoo say morom foo leen kii. waaw samay morom lañ. mais maanaam dama leen a raw si làmb. Jinne waxoon yaay xam nga waxoon naa ko. ma ne day soog a am bis bu mag. man am naa bis bu mag amati ko. comprendre nga. bés bu mag nekkul na maanaam da ngaa bëre si bés bu mag. nga am sa bésu bopp bés bu mag kenn bootalu la kenn àndaloo kenn doolelu la. wax naa ko mais comprendre fi may waxee. man damaa yàgg am bis bu mag si làmb. bi ma duggee si làmb ba léegi sama 5e combat laa commencé di am bés bu mag ba nii may wax ak yow. comprendre nga. mais kon booy yi ngay wax ni ku ma si bëreel dama lay may loxo. waaw moom Kirikou la wax quoi boo doon bëree moom da nga koy may loxo. waaw bu baax Kirikou non. pourtant nag xale la boo xam ne mi ngi ci yoon aussi tamit di ñëw di góorgóorlu. ay preuve am boo xoolee adversaire yi ñu bëreel sax bokkul si làmb. jigéen ñeente ñu sax bay bokk. man ñi nga xamante ne maa leen daan. ñooñu duñ nangoo bëre ak ñooñu. kon nañu wax lii fi nekk rek. tey bu doon moom ak Jinne dañuy bëre. tey Jinne cooli. waaw bu doon dañuy bëre adversaire bu jaadu la. te si Jinne lay dépendre ak si cooli mu jóge nii. comprendre nga. tey Jinne coow maanaam bëreeg si ta da si am coow bu rëy. comme si maanaam si Jinne lay dépendre. tey daam bi nga xamante ne man ak moom ñoo bëre. tey daam pour mu bëreeg ñooñu daam bi nga xamante ne maa ko daan sax. pour mu bëreeg ñooñu si moom lay dépendre si daam lay dépendre. li ngay wax nag non bilaay walaay si daam lay dépendre. kon man nga xam ne man saison ren bi ay ñaari champion laa daan. ñaar ñu xamante ne sama ay génération. sama génération. kenn mënu leen si jaay lu xamante ne mooy loolu. ay mbër waaw. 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 ñaabu ndaw waaw. jaadu na moom. wax dëgg neex yàlla li may dugal si stade du ko dugal. ñaa démb la fa indi. ñaa indi fa dara de. wala. ñaa kay andi na nag yow it. xanaa ko ñoom kese ko topp démb. ñaa man doo dégg sa stade bi kuy naan ñaa. non bilaay ñaa ëpp ma ay victoire. waaw. te moo ma jiitu si làmb. 2017 2019. waaw moo ma jiitu si làmb. te ëpp may victoire. boo xoolee tamit est-ce que ëpp ma ay défaite moom. mais gis nañ sa kanam ñaaka yéen a tolloo défaite. waaw ñoo tolloo. ba nga ñëwee dafa la teg difficulté mais gis nañ moom démb. parce que moom wax na non Khalil ma yombal ko ci ñaa laa jógee. nee na Tapha Mbeur daf la duma daan la moom mu daan Tapha Mbeur avec la manière. waaw xam nga maa ngi dégg signature muy gaaru wàlla si wax yooyu rek. naan lan. maa ngi dégg muy gaaru wàlla rek mais sama lamba man ak moom. daan naa seen mbëru dëgg seen koñ laaj ko mu daw res. ma daanaat laaj ko mu dawaat res léegi daanaat naa laajaat naa ko man lii tax ma koy laaj xam naa ko. moom ñaabu ndaw waaw. pourtant nag nee na buy nelaw. mënoo ko laaj mbër mais moom laay laaj. man duma laaj mbër mais moom laay laaj. buy nelaw mën naa ko yee wala mënuma ko yee yëpp. non loolu la nee na buy nelaw mënoo ko yee parce que du sa morom. waaw bés bu ma jëlee ba ma liggéey ba ñëwaat moom muy xam na ne am na combat. moom mu soog xam na am na combat ñaabu ndaw bi ma gis démb barki alxuraan maa ko man. billaahi wallaahi wataalaahi buñ takkoon démb ngem ba man ak moom si stade boobu noonu ñaar dinaa ko bëri la ba mu yàbbu protège bi ñaar boobu noonu man maa ko man. lan nga gis démb. waaw wuyul lan nga gis démb. lan nga gis ci moom ba ne li may gis démb. waaw su ma ko waxee kañ moom da ngay dem liggéeyam yàlla xam na ne ñaar bi ma gis démb maa ko man. amaana affaire bi du ay maas wala ay yooyu non non
xam kay def ne moo la ëpp doole buy tëdd di nelaw mënoo ko yee boo yooyu du ma seen morom quoi. waaw mbër di nga ko ëpp doole seen combat taxaw mu dem liggéey nga dem liggéey gi mu ñëw mu sàcc la mu ñëw romb la si doole wala mu ñëw ngeen tolloo doole waaw kon loolu noonu bu kenn xalaat sama diggante ak ñaa ëpp ma dara si làmb lu dul ñi ko bëre ak jigi gën a jige estar la mu ëpp ëpp ma dara si làmb dara daa ko ma jaay bis daa ko ma jaay bis daa ko ma jënd ay ticket waaw. ok ñu resté géejawaay ba tey am nga fa beneen adversaire bu du Niang bu Ndaw. géejawaay ñaari adversaire laa fa am. muy kan ak kan. Niang bu Ndaw ak beneen booy faaleen bi. beneen booy bi. waaw beneen booy bi ngay wax. waaw te bu ma ko laaj sax. ah non booy boobu kay nekku sa ginnaaw Thiat Daouda Fall moom nekku sa ginnaaw. Thiat waruma ko laaj. ndax la. Thiat waruma ko laaj. Thiat Koli la daan ak Pam Doy de. waaw Koli champion la Pam Doy champion la mais waruma ko laaj. Thiat appelé ma dara si làmb de ba loolu xel tamit. non du ak question bi nekkul ne ay Siteu ay loolu de am na loo xam te ne yow da nga koy xool rek ñoom seen combat ñoom ñi ñu bëreel ñoom dañoo ñëw nekk ay favori comprendre nga man damaa ñëw nekkuma favori si sama ay combat yu bare comme loolu noonu waaw man waruma toog sax di ko laaj. man Thiat Daouda. non waruma toog sax di ko laaj te forcé wu ma ko ngir ñu bëre bu bëggee baax na bu bëggul baax na forcé wu ma ko si dara. mais est-ce que mën ngaa daan Thiat Daouda Fall. kon ma tekki sama ngéem woo samay mbokk ne leen bàyyi naa moom mën na bëre te am na doole te du fooyee bis. waaw loolu moom yàgg naa ko dégg barki démb rek laa ko dégg mën na bëre te am na doole am na fit loolu moom yàgg naa ko dégg. géejawaay ñoom ñaar daal laa fa am adversaire. biir géejawaay. waaw. ok léegi parcelle nag. parcelle non amoo fa adversaire. parcelle amoo fa adversaire. non. parcelle non. lu tax amoo fa adversaire. dara parcelle mooy loolu. da nga bëggut a bëre waa parcelle. parcelle non amoo fa dara parcelle amoo fa adversaire de parcelle moom non waaw. ok léegi Pikine. Pikine li may wax rek mooy waaw. Pikine moom waaw yàlla baax na Pikine moom Pokola fa nekk ak Jacob. Pokola ak Boy Waranka. waaw ak Eumeu Junior ñoo fa ne. waaw Pokola moom li ma koy wax rek ma koy ñaanal wér gu yaram bu baax a baax ak tan di ko ñaanal bu baax di ko wax ne waaw na ko gars yi jàppale mu faju gi ñëw incha allah man ak moom dañoo war a lekk ay millions waaw. ngontum Pokola cey ngontum Pokola. waaw man ak moom dañoo war a lekk ay millions. moom Pokola. waaw dañoo war a signé ay millions parce que dafa am wax bu mu waxoon. te wax boobu ba léegi gars yi ñu ngi koy doxee di ko dundee ak lépp. lan la waxoon. waaw Siteu du mbër na bàyyi lamb na teel a bàyyi lamb. wax boobu noonu ba tey gars yi dañ koy jàpp. barke Serigne Touba Mbacke. wax boobu ay kilifa ku mu mënti doon dama siy woo téléphone. mais bés dina jot mu waxaat wax ji kon na faju bu baax dañoo war a signé ay millions loolu laa mën a wax si moom ñaanal ko jàmm ak salaam kese. am ngontam da yombut moom loolu moom xam naa ko ci moom. waaw yàlla baax na. ngontum Pokola Balde rek. moom dafa nekk si contrat. ñu koy waaw moom ak Diène. waaw ñu koy ñaanal moom dafa nekk si contrat ñu koy ñaanal wér gu yaram rek. incha allah rabbi. ok waaw. léegi loolu sax question la parce que donte fils de BM jinne daan na ko mais lan nga wax ci booy boobu parce que doon nañ ko tudd di la tudd waaw koo xamante ne man damaa daan Dame Junior bañ koo jël. laay wax ji bu ñu doxee ñaari at ci kanam waaw yeggaleel. waaw bu ñu doxee ñaari at xanaa man damay tëdd di nelaw. mais doxal rek waxal. waaw muy ñun ñëpp dañuy daje gi. ñooy mujjee gi làmb ji. mais instant bi ñëkkante la rek. da nga daan Dame Junior. ñu koy jox Dame bañ ko ne moo ko raw. waaw kon kooku Siteu nu mu koy jëlee xanaa Siteu bëggul avancer si làmb wala bëggul dem yegg wala. war nga mën a dugg ngor ñu ne la Siteu moo tabax lii moo def lii waaw dafa jot waaw kon keñ waaw mooy loolu quoi bër la champion la quoi sama làmb bii rek la ñëwul Coly Faye waaw ma koy encouragé bu baax a baax di ko wax ne làmb noonu la kii uti mooy ñàkk Coly Faye moom non Coly bu doon bëre sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay sax moom laay dem yóbbu Coly moom waaw Coly moom mooy loolu quoi loolu dox na seen diggante waaw wallaay bilaay si temps bu gàtt bilaay ok Khalil nee na Petit Lo nag
Petit Lo làmb mu ngi suñu kanam incha allah rabi waaw làmb mu ngi suñu kanam. Liss Ndiago nag. waaw Liss Ndiago ñu koy ñaanal rek Liss Ndiago bu doon mu ngi fi ba léegi Liss Ndiago Siteu bu Ngor ngay dégg waaw bu doon mu ngi fi ñoom ñaar ngay dégg mais ñu koy ñaanal bu baax a baax fi mu nekk noonu yàlla gi jëlee ko fa si lu mu gën a gaawee si ay fan yu néew incha allah rabi nii fan yu yàggul dara ba si Bébé Diène tamit incha allah ay fan yu néew lu xam te ne du yàgg dara mu retourné léegi nii Bébé Diène incha allah. macha allah waaw Xeeru Ngor tamit ñu koy ñaanal bu baax a baax waaw ñu koy ñaanal moom Xeeru Ngor bu baax. bilaay làmb ji mënu ma ko woon a ñàkk. dafa am sama benn gaan bu xam te ne 10 ans la tëdd koso presque 11 ans bi mu génnee léegi matul une semaine te làmb ji bi muy taxaw mu ngi si koso bi. barke Serigne Touba Mbacke ñu siy déggante lépp gina nii gina nii gina nele gina nii gina nele ñu siy déggante lépp jàppoon na ne sax làmba ji du ko fi fekk far yàlla làmba ji fekk ko fi may takkee sama ngemba fa la ñëw jàkkaarloog man barke Serigne Touba Mbacke dama maa ngi nii esaat maa ngi nii di waaj a dem esaat jënd ay plastique yu bees tax barke Serigne Touba Mbacke kon bu su démb waru ma ko woon ñàkk loolu am lu bare lu ma dolli si man Tafa Albasir baare bilaay te moo ñu yar si lépp waaw di leen ñaanal daal ñii si koso bi ñi caabi féetee ginnaaw yëpp bilaay alaa njiija tamit mu si koso bi yaayam dafa génn àddina ma koy ñaanal bu baax di ko masaw bu baax a baax macha allah waaw boo yëpp bilaay macha allah ma bàyyi la nga tàggoo. waaye tàggoo bi sant ak ngërëm rek waaw di sant daal àdduna yëpp di leen jégaluwaat bu baax a baax a baax waaw di jégalu sama ay supporters bu baax di leen masaw tamit bu baax a baax képp ku si ñàkk sa alal rek wala nga gaañu si wala nga am si loola si métti rek ñu ngi lay baalu di la jégalu waaw di jégalu dëkkandoo yëpp sonal nañ leen trop bilaay sonal nañ leen lool maa leen di jégaluwaat bu baax a baax di wax ne waaw ay ndaw yu ur rek lañ nañ ñu ñaanal cat rek incha allah rabbi waaw di ñaanal di sant tamit ñi ma doon ñaanal ñëpp su ma doon ñi ma doon ñaanal yëpp tënk naa ñëpp pour bañ a tudd kenn mais ñi ma doon ñaanal ñëpp sant naa leen ak gox yi ma doon ñaanal ñëpp sant naa leen lu tàmbaleek Ngor sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp waaw nga dem Yoof tamit sant naa ñëpp waaw Waxaam Almadi Tarawo bi Fass Médina Gueule Tapée Asalem Bentali ñaari tali Grand Dakar Bisteri jàpp Asalem Raay ba comprendre nga Derkele bi ma booy Derkele yi maa leen di sant bu baax a baax a baax comprendre nga di leen sant bu baax Grand Yoff bi tamit maa leen di sant bu baax Grand Médine Parcelles Pikine Guédiawaye Cambérène booy Cambérène maa leen di sant bu baax a baax booy Cambérène waaw maa leen di sant bu baax a baax bilaay walaay ñoom ay jàmbaar lañ waaw ma fiyaa Cambérène bi yëpp maa leen di sant bu baax waaw di sant booy Parcelles yëpp Parcelles bi yëpp maa leen di sant Pikine bi tamit yëpp jàpp jàmm gën bi maa leen di sant jàpp caaray gaar caaray asir yëpp caaray géej jàpp mbaaw Fass mbaaw Kër Massar comprendre nga Kër Massar ñàgga Tuwaan Pël waaw jàpp jaxaay maa leen di sant bu baax a baax tamit waaw jàpp ba Lac-Rose ba Déni Biram Ndaw ba Tëngéej waaw ba foofu yëpp maa leen di sant bu baax billaay wallaay maa ngi sant daal di sant 22 îles yëpp 22 îles yëpp maa ngi leen di sant rawatina waa Munde waaw Munde maa ngi leen di sant bu baax sama papa Buba Munde sonn na si combat bi bu baax a baax waaw sonn na si bu baax Buba Munde waaw di sant waa Ñoojoor tamit maa ngi leen di sant bu baax Caalaan ñëpp waaw di leen sant bu baax a baax waa Joal maa leen di sant tamit Joal bi yëpp Fatick fépp maa leen di sant Touba ñëpp waaw waa Fuuta maa leen di sant bu baax a baax Fuuta waa Añam waaw di ko teg si loxo daaxa mu jottalil ma nuyoo bi Fuuta bi yëpp sant naa leen gërëm naa leen sama papa Farba Ngom waaw ñoom dañ see jàpp bu baax maa leen di sant bu baax a baax di leen wax ne kontaan naa si ñoom bu baax a baax rawatina sama booy may àndal ñoom mention spéciale man ama fan sa club man comme ñi may àndal nii maanaam ñoo juddundoo si benn koñ su ma amee combat ñoom ñooy gérer lépp comme instant sama combat jéene bu ñu réunion comme dimanche dañuy commencé di natt chaque weer waat pour waajalaat sama combat waat moo xam ban date lay doon su ma amul combat ñu jël ña ma demal voyage gi waaw ma leen di sant bu baax a baax ki ma àndal ngaale ñëpp maa leen di sant bu baax a baax waaw gars yi ñoom mbër xam nga ma leen di sant bu baax
waaw Ndiobu borom parking bi tamit moom da see jàpp bu baax a baax bar Serigne Touba boo demoon croisement parking ba fële oto yëpp la génneel démb oto yëpp la génneel na gaa yi yéeg nañ amul fu mu yéeg nañ yéeg ñu dem ñu def convoi billaay génneel xaalis bu bare jàpp si làmb ji Ndiogu ma koy sant bu baax mook ay nigam ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax a baax ak ñi may ñaanal ñëpp daal waaw Pape du ñoom ñëpp waaw moom maa koy sant moom grand bu jàmbaare la ma koy sant bu baax a baax di sant daal mbëri Ngor yëpp ak mbëri Yoof mbëri Waxaam Almadi Taraaw képp kuy takk ngemb rek sant naa la mu kii si gën a ndaw ba kii si gën a mag sant naa la gërëm naa la waaw Taraaw bi tey maa ngi sant bu baax di leen wax ne waaw nañu waajal màggal gi dem si jàmm ñëw si jàmm daw nànk li sëñ Fall doon wax dal nànk waaw incha allahu rabbi képp ku amul paas waaw yal na la yàlla may paas waaw képp ku lu waay bébét lu baax si màggal gi rek yal na la ko yàlla defal waaw di wax di lancer sama rakk tey day cant sama rakk bu jigéen ñoo bokk ndey ak baay Fatou waaw tey day cant waaw ñaani fàllu yi tey la fàllu bu ndaw waaw moom mooy booy ma la doon wax noonu te mu laax woon arène nationale moom ay ñaanam tey la cantaami moom tey lay am presque 2 ans tey moom la ñuy ñaanal waaw moo koy ñaanal bu baax a baax ak suñu benn booy bu def sok barki démb yàlla jëlee ko loolu sax démb moo tax démb làmba ji xam nga mu am na mu demee suñu benn booy lay waaw wàññeeku waaw ñu koy ñaanal bu baax a baax incha allahu rabbi ñu koy ñaanal bu baax di sant daal àdduna yëpp waaw di leen sant di leen gërëm yéen tamit waaw ak seen patron bi Makan tamit ñu koy sant bu baax a baax waaw di sant waa parking bi yëpp parking bi daal ku ma wax daal waaw ku ma tudd rek bàyyi naa keneen di sant waa parking bi yëpp waaw di sant daal ñëpp waaw grand aada moom grand bu baax moom tamit waaw moom gaa yëpp daal incha allah waaw. ayca mi ngi noonu Siteu lan dalaloon di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production jërë ngeen jëf mbokk yi